xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo waaw. mais léegi bi ñu gisee nga ñëw toog sa présence gis nañu ne jiyaat nañ suñu yëf lamb yi fi gën a mag man su ma demoon tey di samay archive RTS laa def effectivement su ma commencé lamb ba ni ma ko jeexalee RTS laa def su ma toogee nag gis ne ça va pas à la RTS dafa amoon sama droit dem jàkkaarloo Pape Alé da ko lamb bi suñu cosaan sport yi ñu bari yëpp lamb lañ ci moom taxawal ci lamb waaw avant ma koy wax nag ma gis salle bi nga toog di def li ma ko def ñu xam ne kii téye yëf yi war na ko téye kon boo kontaan nañu Pape Alé et la RTS daal comme que ñoo ko moom daal lu fa am lu fa jàll dafay sedd suñu xol te gis nañ taxawaay bi nag taxawaay bi rafet na yoxo-yoxiwul dawul parparlawul mi ñu won au fin fond du Sénégal ci ñu kenn daawul woon bi ñu koy won day dem sax ba l'état bi nga xamante ne moo ko fi teg faralu leen Sénégal la faral nation bi la faral merci beaucoup. mais balaa maa ñëw sama doom fils de Tigre. coow di bari na ñëpp dañ ñi ma boo demee boo gisee papaam na nga ko laaj ndax loolu du pression ci moom est-ce que sax du pression ci yow ak yow avantage bi nga gis ci booy bi lan la d'abord. waaw merci beaucoup xam nga tamit nit mu demee jàngi ba am temps soit peu ci ay diplôme am ñu séntu mu toog rek continuer jàngam waaye nag bu ko deret woowee mu wuy si bàyyam da koy accompagnement ba nag du juwéet ndax dafa yàlla daf ko dogal mu doon ku bari ay baay nag da nga war a bari njariñ dafa taamu bëre moom moroom mi ñooy yem day lekk ñuy lekk muy naan ñuy naan ñuy entraîné muy entraîné ñuy ñaan la muy ñaan lu digg géew bi nag mënu ma ko fa wallu de mënu ko fa wallu kenn mënu ko fa wallu boppam capacité am qualité am fitam jomam ak ngorom moo ko mën a wax bi mu bàyyi jàng ni day dugg ci bëre yow ngay bàyyam jaar ci làmb ñeewante bi lan la dèjà damaa njëkk a bañ lànk naa ñetti at ma lànkee nag ba xam ne nag lànk nag après nangoo ci baax surtout koo xam ne sa deret la ñu nangu nag teg ko ci yoon ñëw na mi ngi entraîné comme il le faut mi ngi def comme xale yi def ñu nga dem ci dini yo ñu nga dem entraînement di mbëkkante ña ngay fecc da ngay xëppante ay suuf comme ni ko ay moroom mun defee bu dimanche jotee nag le 22 incha allah mu ñëw jéem a wane monoreem jéem a def quand même lu raw li baayam def bu defee li baayam def rek yem fa def fi dara ndax les records sont faits pour être battus bu sa baay def da koy romb donc nag ñu ngi séntu ci moom mais est-ce que yomb na romb bu sa baay ngay ni mën naa ma yomb mais rien n'est impossible donc lamb la rek te loxoo koy def ak tànk rek ak bopp ak xam-xam am na notion bu bëre ñu koy tàggat teg ko ci raay bi rek mu dugg ci ñafe xeex ak ay moromam et pour gagner nag mu nekk meilleur il faut gagner les meilleurs il a commencé son premier combat et après nag après victoire incha allah yàlla na ko yàlla may ñu xool li ci toppaat rek xam moom ndax capable na wala capable na macha allah merci beaucoup. mais benn question tey da ngeen indi seen tey Fass dama gis lu bees xale bii ngeen indi dafa mel ni yaakaar ji bari na ci moom Ibra. macha allah kii mooy Dungu Fass doomu Fass la ndeyam doomu Fass la baayam doomu Fass ñëw na ci équipe bi tolloo na lu tolloog ñetti at bii mooy 5e combat te saa bu ñëwee jox satisfaction mais tey jii dafa bëree bëre boo xamante ne daf ma neex nit da ngay mën a déglu ay kilifa boo nekkee en regroupement dafa la mën ñetti weer moom ak Fils de Tigre ay xaritu benn bakkan lañu ñooy ànd guddi ak bëccëg ñoo bokk nekk ci même jour même condition pendant 3 mois sama biir kër ñu nekk en regroupement di xëy di gont li ñu wax a lekk ñu koy lekk li ñu wax naan ñu koy naan ñu teg leen ci condition sportive mu doon xale bi mu wane yar wane teggin wane na moom mii dafa bëgg a défendre les couleurs de Fass ñëw na tey jii liggéey na ci yoon ku nekk gis na ni mu xeexee tey mosu ko xeexee daan xeex nu ko neexee mais dafa ñëw xeex ci yoon gaañ adversaire am poussé ko mu génn juróomi yoon jox ko victoire on est satisfait on est content. mais di ko xam ne que ne dolli waat. mais mel na ni wane ne espoir la pour le 22 am na lu mu leen am na lu ngeen nekk seen xol. ah kay espoir bu le 22 parce que ñun dañ jëm ci course vers la victoire et Fass temps yi nag dafa neex a wax moom mooy xale yi bi ñu ñëwaatee commencé entraîner dañuy jox benn bouffée dañuy jox benn lu nekkoon ci ñun doon nelaw ñu yeeg ñun nag bu ñu
tey fii bëgg a taxawu Fass dañuy jóg ànd ceeg yow ndax dañ faa jaar di ko taxawu matal ko lañ ci mën bu ñu gisee mu doon nelaw di nelaw ba amay xale yu ñëw ñu am yaakaar ne mën nañ ko yee dañ ci teg suñu bakkan suñu alal du ko fekkee suñu moyen du ko fekkee suñu xamal du ko fekkee ndax ñun dugg ñu dul Fass ak ñu dul Fass te bëgg boobu nag amuñ ci xaj ak seen képp kuy défendre équipe Fass rek dañ ci teg suñu bakkan leen fàttali aussi ne sama doom numéro 1 di Serigne Ndiaye numéro 2 ma leen di fàttali Ndakaaru di fàttali Sénégal combat ak ki nga xamante ne mooy un grand champion quand même bu ñuy wax Doudou Sané nekk un grand champion bu ñu respecté boo xam ne yaakaaru lamb la ñoom ñaa ngi doon yaakaaru lamb ñu nekk ci demi-finale ku daan dem ku daanu gisuma la mbaxal acca ba tey mënut a ñàkk nag réunion bi nga xamante ni presse bi mi ngi ko doon amal waaye Baye Balla Mbuub tabar fakal la borom Bantamba TV borom 2STV saa yu waxee làmb daal di koy nangu ngir lépp li muy wax rek day dugg ci làmb waaye ci biir làmb la yem Baye Balla Albourakh indeeti na lu garaaw indeeti na lu doy waar ñi nga xamante ne saa yuñ tëggee amateur yi na gonga ci Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Zarko ginnaaw ba ma la nuyu. jërëjëf Ndiaga Star maa ngi lay fay bu baax a baax di am mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloo ak yow et puis di féliciter Albourakh vraiment parce que lamb moom ku yokkul yaa wàññi te ñoom vraiment ñu ngi yokk lamb waaw parce que tey diggante Zarko ak Sa Thiès dafa nekk combat boo xamante ni li ci ëpp ci axlu lamb ñu ngi ko doon xaar te Albourakh saa bu génnee nga xam ni génn na ak doole parce que Zarko Sa Thiès booy combat boobu du ay caaxaan de événement la xam nga grand jóg géejawaay jóg booy loolu événement bu rëy la Zarko nekk ndaanaan boo xamante ni nekk jàmbaar boo xamante ni def na lu rëy ci làmb li rëy li mu def ci làmb mooy nga tegle presque 6 combats yoo xamante ni lépp ci ay victoire nga jóge am compétition bu baax am doole mën a bëre xam ni ngay préparer sa combat xam nga bon di war a daje ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès ndaanaan bi nag ki muy dajeel kenn gënu koo doon ndaanaan ki muy dajeel kenn ëpp ko compétition ki muy dajeel kenn gënu koo fonk bés ki muy dajeel kenn gënu koo mën bés muy Sa Thiès ñaari bërikat la ñu boole ñaar ñu fonk bés la ñu boole ñaari bërikat Sa Thiès ak Zarko bu nu jàppante nga gis bëri bu wóor bëri bu assuré mais yow tamit mais Zarko booy yi mu daan yëpp da leen ëpp compétition da leen gën a taxaw physiquement da leen gën a pare par rapport ak Sa Thiès léegi nag ban Sa Thiès mooy ñëw ban moo war a ñëw ban Sa Thiès mooy ñëw. Sa Thiès bi bëre woon ak Zarko est-ce que Zarko Sa Thiès xam na ni Zarko boobu ak bi bokkul. non Zarko boobu ak bi bokkul luy loolu Sa Thiès moo la gën a xam loolu actuellement nii tey di boo doon joxe favori ci combat boobu sax tey ji Zarko nga koy jox si Zarko nga koy jox parce que Zarko yow tamit dafa tegle ay combat yoo xamante ne ay combat yu bëri ko compétition yi du ñu benn boo xoolee combat yi Zarko bëri ci 2 saisons yi ak bi nga xamante ni Sa Thiès bëri na ko du benn parce que Zarko moo ëpp compétition tey boo doon jox favori moom nga koy jox. mais est-ce que Sa Thiès li mu doon bëre ak Eumeu Sène wala Boy Niang est-ce que loolu la war a bëre ki nga xamante ne bu ko bëre Zarko da koy daan moo yow tamit une deux pour rek bëgg non Zarko dafa am nooy bëre moom Zarko dafa am nooy bëre moom Zarko toujours saa buy bëre ak adversaire am li muy bëgg mooy jàpp taxaw calculer bëre waaw mais nag jàpp boobu nag dàq ko Sa Thiès moom Zarko day jàpp di bëre Sa Thiès day jàpp di bëre day jàpp di bëre day xeex di jàpp di bëre des fois nag ci biir xeex bi des fois mu juum moom Sa Thiès dëgg la mais est-ce que combat bi Sa Thiès war naa ñëw ñu naan pare naag parewul comme li ko daloon déedéet Sa Thiès saa bu ñëw da ngay xam ni kii dafa pare moom kay da nga naan kii dafa gën a diis waaye pare Sa Thiès moom macha allah saa bu futtee ko ci làmb nga xam ni kii dafa pare naanaan la Baye Balla ci xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar waaw